Sayyiduna Anas nee na radiyallahu anhu mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy tàllal seeni tànk ci biti dëkk bi ba tolloo genn garab picc mu ñuy wax ngorkaan dóor sàll wi yaar ba yetti yoon ci garab gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax xam nga li mu wax mu ne wax dëgg yàlla xawma ko de waxi picc dégguma ko man yonent bi ne ko picc mii daa wax ne yàlla yow mu maandu mi sama gët yi yaa ko muur ba mënuma gis dara di naaw di fori ni samay moroom fii ni nii de xiif ak may bëgg a rey yàlla yabal njéeréer wu mag woo xam ne su ko lekkee moom du soxla lu muy lekk ci bis bi yàlla ko yabal loolee di naaw ba agsi ci gémmiñu picc mi mel ni lu lëpp picc mi for ko gaaw sex ko mu fëggaat sàll ba yaari yoon ci kaw garab gi yonent bi ne ko ndax xam nga li mu wax mu ne wax dëgg yàlla waxi picc yëg dégguma ko moom mu ne ko picc mi daa wax ne man tawakkala ala allahi kafaahu fu way mën a nekk yàlla nga lay gis lu mu fa mën a nekk yàlla nga koy gis ku fa toog xaar yàlla it bu melee ni kii mel yàlla fekk ko fa moom daa gisut waaye ñun ñi it di ay nit léeg-léeg ñu àgg ci foofu mu àgg duñ gis dara lu dul liñ soxla rek te xamuñu ne ci loxo yàlla la nekk moo ne buñ ko disoon yàlla mu jox ñu ko. moo tax kon sukkandiku ci yàlla rek am solo. picc yi yonentu bi nee nañu yéen nit ñi da ngeen a doodi ni picc yi bàyyee seen bopp yàlla bu ngeen ko bàyyee woon seen bopp yàlla ni yàlla manee picc yi mënalee leen ko. picc mu làpp kenn mësu koo gis te doo dem tàggam ba fekk fa dara moo tax mu ne law annakum tatawakkaluuna ala llaahi xaqa tawakkulihi la rasaqakumu llaahu kama yarsaqu tayra taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan ci picc yi rek waaye ñun suñ xel du dal ci wërsëg mukk fa ñu yàlla jëlee te suñ wërsëg mostatar dañu jaaroon suñ biiru yaay ñun ñëpp def fa logement wu 9 mois kenn laajuñu position luwaas bi yokk sax doo ko fa dégg sa lekk sa naan lépp di la fa fekk dara tardiwu te mën a goo wax mënoo dox mënoo yëngatu amoo menn pexe soo soxlaa sofaas bi mu tàng boo soxlaa clim bi mu sedd te doo jot benn facture yàlla génnee la fa indi la ci place bu yaatu bii nga ami bët mën a xool am kartat mu jayee la am lu mu la jox ne yaa ko moom lii kër la lii oto la lii njaboot la te ba tey sa xel dalut kañ la sa xel di dal ci wërsëg xanaa bis boo dee rek nga nekk fi ci alhaakumu takaasuru xatta surtumul maqaabira baax na kallaa sawfa taalamuun summa kallaa sawfa taalamuun